yow lay dama bëgg gën ci biti juro nga may xol ba nga xamé né ciagala nga warona paré ci man ndax té ciagala la wax du waxa ku dul ciaga bëgg na nga xam ben affaire yow lay donatul yow di man jeexna tak man doyna la sekk dama bëgg gën ci biti la la wax ram bañ ma suñu digënté yam mais dama bëgg bu fi yam lepp leer mbeugël bi nga xamanteni mom la woor sama digënté ak yow ma yaakaarone du mussa am neubos sama digënté ak yow mais ram dama neub sa bop man dama la neub sa bop ram tantu fu yi nga xamanteni mom nga doon dem hôpital waxuma deug gis nga rendez-vous yi ñu man dina la wax lepp lu ñëwé tax yow nga toroxal ma ci mbéd bi tutal ma gën baat bo xamanteni tay man kuma yéewon ci ay neul la yow di mako wax jël na ma rent dama nan am nga wax mako yow lay lepp ngi sa xel mu gatt sa ñaan joy sa rande bi ngay wax da bëgg balma da nga xamne li ma dal no vraiment boy bi mo mën fenn quoi la da nga bëgg wax li waral li yëp ci nit la jigé la ban jël ngay wax sax yow ram da bëgg baay non amul ben problème dëlé waxo ban jël ngay wax bu xëccu man ndax dama xamne jant souf tank souf yag yag dajé dina la bal dé parce que xamna né li bëgg wante bëgg na nga xam ben affaire parce que amna ñi ñoo xamanténi ñaan ñi bëggante lañu bañu gis dina def lepp luñu mën nga yaq digënté bokk wante ñi ñoo xamné ñun la ñi ñoo bëggante bëggël gu sincère waru ñu xagal kenn suñu digënté mais dañu wara gumba tax ñu xol suñu avenir xol ñu ñaan ñiko sékk lan lañu wara def man leen la lay wax gis nga li ni mu la mësa dalal ci ram dama bëgg nga xamni dëgg la baatu ciaga bobu sama lamé bi la génné mais mën na wat né dorotu lumay wax muko sama waxu tay moy sama waxu dem xam nga luma la yeugal sama keur gi ginnaw ci tay bu ko tuma la fay gis ma lay wax ni deng la ma lay yeugal yow ñak nga jox eh xam la la wax ci bir la la wax yow lejj la nga goor ñu bax ñep ñoo seen keur tok yow buma don may ki sama don duma la ko may ndax do sa ba nawle yow yaama sonal way fat nga ma munuma wax munuma saxal munuma wax ndax yow sa dur ma gis sa kanam gi ay jegal bu baax mer dimbali ma bul jegalu yago deg na baax li nga wax deg la nak ma la toy ndax man mi ma ñew sa ko xawma ci dara mais nak rusna la trop ndax beut bi may xol sama yaay beut bobu la xawma ba xam am nga yaay ci biti yow te bu dul dara rusna rama mi nga xamanteni amna lu ko sekkal yow xamna ni amo keur yow amo keur yow gennal
muy yolos yolos ni jaamu ñangor kay doomu jaamur yaay romu keur yi bari ñew ba sa biir keur gi amo yaay lo def luddul diko dak ma grama buñ jige won sa keur gi dem di dugg ci benen keur ñaano yalla ñu diñu dak wa man waruma e xam nga luma bëgg nga yam nga dugg ci biir yaw sop nga torop may bëgg yaay dama bëgg nga xamne ñaani bëggante fuñi dajé do ko fek te ëlëk ci bi lu ci mën ti xew xamal ni yaw la ay man xalé bi do xaar bu ñu fek la ci neeg bu door bay gay bëgga dé ko fadi bu la rombe nga xamne xale bi ku bëgg lu set la ah way yalla ko defate way deug yalla day xale bu bax la bu bax ngo deug yalla amu ben problème setal nañ koñ bi koñ ni la koñ dang koy defar ak koñ mom lu mata defar la mom wayo lay lan la dara la koñ yaangi tobi japp sa ñam yaa li kum ko waxon dum ko gem ya ma dem ko ñum ram ya mo bo ñep wax mu wax jo xamanteni dum ko fatte bu mukk yaay ram ma xasma toroxal ma dak ma kom xaj eh may ma sama jamm la wax nga nan dak na ma kom xaj man mi di sa nday ken duma dak ndax xamna fi mo wara dug fa mo wara dug yo mi nga xamne xamo fi nga wara dug fi nga wara dug dinañ la dak dak ti la ya amo ben fula ci sa bop amo ben fayda yow yaama yeb way yaay ramarab yebuma ñak nga fayda torop ñak fula han fune yebal na la fa nga bañ dinañ la dak dak ti la way man mi di sanday ken duma dak ndax xamna fi mo wara dug fu mo wara tudu kom ko nak yo xamo fi mo wara dug dinañ la dak dak ti la demal ramango ko yaangi non ñak fayda ñak fula amo ben personnel ci sa bop ramalan mo xew Ayo, dama xew. Dama gis ne fami lekkatu naalatu yere yu baax sax solo to fayin daan fa ak man sax nit dem ka fay. Ed, bo gisee loolu yépp am te parce que temps yi man nekku sama xol ci bopam moo neexu wante du dara waaram bat bi nga doon def na dama foo si toll Ay, ma bëgg dama essayer. Man ci yow la yoy ma ay ni ko def ci kanam yalla ak yenente bi ndax sama dom ji bugguma dara lu ko metti te ki bima koy dak dakewumako pour bon wala soxor dama ko dakon rek pour sunu dom ji jang lool rek mo taxone ni jaay ma dakk sama dom jaangi ni lekatul nanatul defatul dara ndax lay mi ma dakk li xawma fuma koy waxe rusna ba ci kanam yalla ak yanam tebi yow yaayay rus li nga def mom asgor bu ko defé dana war rus def nga lu ñaawa ñaawa ñaaw rama ci ñun ñi la soso yow mi yaay ndayam te man ni may bayam ñoko bokk jur tarama kat musul xam lu bon xamul lu bon tay kat bo genn ci mbedd mi fekk ñukay jatt diko def lu bon bum la bett kat reccu day fekk jëf wess reccu gu amutul ndariñ ta lenn xamal na lako dom bi jigeen jangani mu ndey jaay serignam yow mi yaay ab royu kayam fo war nga xol bax li ngay def ngir bu ëllëgé sa dom bu genné lum def kat ñina ndayja dom ja bu gisee olof na ndayja dom ja li dong la man nak def nga lo xamanteni mer na ci lool dir farmer at ñi nga sey ni muso ma mer lo waye tay def nga ma luma metti lool xam nu ma lay def nak ya joom rek bala ngay defat dara nga taggo ya dama joom rek mer lo nga ma lool nak dotuma dalati ba mukk fot ci ndafotat nak fokkala la
lolou nak yegal nalo li nak mom bu mu amati na ñeuk tay na mu gi tay rama na nga def da nga gennu bismillah yegal suuf lila dal nak yeg na ma nga ande yow di metti lila dal dama ci mënu dara nak da fekk na yalla bu dogalé jam du ci mënu lenn du nangu inna allah ma sabirin yalla ni nga ande koy muñ kadi ha bëgg nga muñ ta xamné li jitt na sopp jull yalla dogal nako deng nga muñ ta baye sa joy man yaay sama xarit bëgguma dara lo metti waye ku judd du jam faaw yalla am lu mu dogal ci yow da ngay mu joy fañu dara doomi julit nga faaw yalla natul muñul rek deng dama bëgg nga muñu baax takay takay nga muñ rek joy fañu dara ci lu ngay xol bané gi ci lu ko dal ya ko yobé yépp na lool da ngay ndayam xam nu lay def rek assalamu alaykum wa alaykum assalam seigne khadim seigne bass ey way nga def way sant bu baax naka itey ba wopo bas nam na la way naka njabot gi naka itey alhamdullilah alhamdullilah nay def ak tono sant beure beure alhamdullilah tiat barika tiat mam papa en la sa baye ba si jaada gi ana sohna si ñepp nga fa alhamdullilah alhamdullilah barika nay def ak tono sant rek alhamdullilah dañu gisa lolé wa fa ñu gëna gisa nak alhamdullilah mo la gi tay jamono ba ba jamono gi mom gën da xaw manke mom ko gisu rek baye wo li waj nan comprendre baye mom comprendre ko rek mo koy gisu bismillah bismillah ni ngeen dama ci yona alhamdullilah mbaki no ko alhamdullilah ana njabot ba ba ñepp gis jamm alhamdullilah ni ngeen dama ci yona alhamdullilah barikallah sun bass ni ngeen def santu bok barikallah alhamdullilah ndala bo gisee jotay bi nak man mako sakku won jere jef da fek ne nit bo deme ba jëmi jamono am lu la gar da ngay wo wax kilifa ñi tok jamma sante deugul jotay bi na jotay bi len dul mané won lay bo deme nga wor ma sa bay mu ñew fi deeng nga nu waxtaan mere won na la lol nak ram duma la ko neub yit hmm ndax kat ma gew niñ deme xalaatuma woni sama dom dina jegi keer yep ñew sa keer yi nga diko toroxal ram ram bet nga ma lol nak li nga def day man xalaatuma ko sa dom de bu soxla won dara sama keer bu fa ñewé dina ko yomb lol def nga lu ñaaw nak tayit bet nga ma mere gi sax da nga yegul manam mbir mi waye li ci xew lepp soxnay la rek dama deudu mu ñew def ci keer ga la ka neex waye bama ñew wax nako lo xamanteni mom day kero xamna ni mer na torop bam koy da dama ci yegul dara nak seigne khadim fi yaay borom keer gi ci lu wer fi lu fi def ya koy def ci lu wer lu fi waxu ya koy wax ci lu wer kon waro tagu soxna ci len gis nga soxna yi so len baye ak sa bop dinañ jël boom bën sa bakkan bi jital la ni ñi def ak gilem wayon si billahi yow tamit kilifa day mat kilifa del wax jam yow tamit waaw kilifa day mat kilifa waaw kilifa gog ngay wax mom la xam ba tax mo worul la fi seigne jotay bo gisee mo ngi ñu toge ni liko waral li dong la bo deme na ko neel lay nama wol bayam mu ñew bu ñewé fi ñi def waru kilifa alhamdullilah bo noppé rek ma may la soxna bu soobé yalla man de wax deug yalla mere won na lool way julit la nak te julit day merdi merdi ci lu wër waaw ci lu wër lu mo manam ci aduna nak sama dom ji jël soxna momako gënal lool kay danaka mom woko te bu dajja gessu la rek alhamdullilah bëggante nañu lool rek mo suñu rek nak ñu may le nak ñu sey da gis nga tay ma dina ci gëreum lool nak digënta xalé yi gatché gi ma ci am ma ak yalla rek ko xam waye buma xamone ni lañ bëggante bu yag la leen di wax té papa mu mayé leen fi fi lolu du dara nak gisa lolu mom bu ko jappé dara lolu mom tek ma waw yaay to ma ngi to ba xam du ci wadi de nam na la de ki mom boy ki mom ñak nga ko ko ki mom nam na ko de neena bu sa fay do to ko seen fi rek do papa ji dama ne ko damay daw nak ci sama xarit ba daw ci neew ñew mu ne ma reer bi mané ko xawma de bo paré nga tang ciat tang la la del taw nak sa kër ndax ki mom muy kërëm bo yow nga xam ko nak munu ma ko munu ma wax ak ciat ciat da far rew ba do ki de mom mom nang ko tang la re ki mom mom ñak nga ko mom ya ciat mom seen ko lay ki mom dana ko sa yaasa do to ko seen da rew na fi rek lay ko nanguma defal dara ma sonu oy rer la def baxna
la fi gandu sop won na la ah way sen dekk bi changé na dewon na la fi legui mom han waye nak li bax na ci de dekk bi changé na de dess na touti ko joggi bitim rew bo ñewé fi da nga nan ya nga bitim rew be tay lay def xam nga ñu nek ci dekk bi xam nga changement dekk bi mo le sank batay nak ngulay jambat gis nga ko li sama nak ci nek bi rek ñu la ma di ko li jënt ba fere ben fañ la ko xam nga koñ balé sen suñu ko rek yo di la ko dem ken xambe wuma fa ay ma son ak dekk kan bi sama mag jangi ni ki laal doon wax bax bay bëgg de nak bañaluma dara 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 ki rek la am sama di ko gëreum rek nak momit di ko sant woyou sun deuk bi nak changé na ah li mom ba li mom ki do aram ah yow sonna ci gagné nga ma nak bayi fifi da nga xam ki man dal ni la mel damay rouss sax damay rom nit ñi dima wo waye damay rouss ndax geje gise gi ah man lima dal dama sagande lima aram ana sama dom sa dom wa ki ban dom lay laaj sa dom ki lan lay wax ni ñëri jëw nga and ak mom ñëw man dama ne damay dem sappon wa damay dem ko kay eh wuy mom wuy ma degluma rek wax la alla continue nga ñëw frigé mënu ci dara lepp mënu ko régler dé nga dé ah loolu la bëgg dé pour nga and ak ñom nga ñëw ah loolu la bëgg la ilaha illallah asu asu yow mom li ngay ko ci asu kay yow li nan la ni yow koy wat ko wat na la la asu kay asu xolal bay aram ko fi tek ni bay dama ko xam man dama wo telephone ma jour rek fekk dom dama li suma koy waxe yow aram do jël ki yexal bay jëluma jël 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 di kay jël man kay jëluma man kay jëluma jël dama xam meñu lu do sama day asuri ay man ko joy aram legui nak la def ay aram kana ki gisuma ñaat la tok aw mo dom aram han ki nan na nga jur sa dom sanni aram nga won ko ginaaw mu joy ay way ñu mëna ko tta yoru ñu maam aram li metti na way ndey xamul ci dess fi nek ni taxaw ak du wax jeexna tak xam nga may def dama jël xalé bi jom ko centre ma ci param nga déclarer ko waawu ki dal togaay sax amul man xamul sax lan la di ki goor la aram gisso ko xana ya tamit may ma nga deug aram aram ma ñaan la ñu ay aram boko déclarer ba paré nga jox mako xam nga ne yow mëna yor xalé ak ngay voyage bi ñew aram ma di la ñaan rek boko déclarer ba paré nga as wax nga deug waye xale bi bala ma ci def dara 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 dañ ko tek ci fu leer nañ ndax ëlëk sir moy tax légui xam nga ñu def jugal ñu dem nan dem ma déclarer okay, mënu ma ci def tenen togay amu sa dom joju nga may laaj astu dem nañ police ba ñu asu deug nga liñ wax ci xalé bi aram deug na ko bu baax waye asu xalé bi dama la koy
comme koy Dakar ngay ñibit man o ma jot astu xale bi bu mu xif bu mu mar bu mu rafa ndax asu tam am fitu jox la xale bi xamna sa jikoy ni jaay ku bax la te julit la te so yobbo dom ji ci mom da la ci dimbali bu baakha baakha baax asu xale bi jox na la ko gatel mako teel mako bu baax sobi yalla dina ko asu xale bi teel mako sa temer loxo asu bamay gis ay wajuram sobi yalla dina ko teel aram aram sa dom joju mo nek ni Yo xamul yo xamul mak sama sama ño bokk ben ndal dedel la ki mo sun yaay lay dedel man duma deg lool lay man wax bi la do ngeen delo fi ngeen ko jeleew lay man sa jabar la man duma salaay bay ma deg lool de yaay fepp mat la bari deug sul bobu la ci ginaaw deug lañ fa sutra te lepp lu doom adam di def lu nek ba ñu fekko nako ba ta nga xamne yalla geumul nelaw yaay am juroom ñent wër nu mu metté ma jitu xalaato ci man dara lu lu dima sann yaay lay wax ni bayna man bëgg ci ma dégg dara ay yaay ngal bi ma tass ak yaaju melni mi ma yor di gudd di bëcëk te musuma santir ben yoon ñom mom ñu du sama yaay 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 yaq nga sama aduna mark sama rak yaay gudd yi nga xamanté ni seyna ko rakki dima bokal ben nday ay gudd yoy nan la kay fatli ko yaay dem ma nga do xol beut mbege tay ma nga xol beut nakar yaay sama yaay waye suma dama ko xaar nit beut yi ma do xol ba tax nga sanni tay gamay mujjé bis yaay sama yaay